nation maam Cheikh Sadio laa wax moom leen di sant te di leen gërëm te di leen jaajëfal nga xam ne ñun ñëpp ci la ñu bokk. góor yàlla nga fi yàgg te wér nga yàgg te wér. amuñu lu borom yenn moom la di waajal moom la di wàllee moo ñu indi fii loolu moo ñu indi fii. di seen lii nga xam ne mooy Ndiéné Média TV di seen boo xam ne dafa jóg ngir jàpp nañu si liggéey bi ñu fas yéene liggéeyal suñu jàmbar ja maam Cheikh Issa Diène. Ndiéné Média TV nag pour nga abonné ci lu yomb la da ngay dugg YouTube nga bind Ndiéné TV ñu andil la ko nga bës abonné laal cross bi ngir vidéo buñ dugal mu mën a wàcc sa téléphone direct kon ñi ngi saab si maam
la
La
Hey!
ilalaay faal ku bëgg naar yaay sono faal defe ne magal jàmbaar jooje ilalaay faal dëgg mu góor ñu naan fu la góor deet dabe dëgg mu góor ñu naan jiitu leero alfo fu la góor deet dabe la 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 leen sa waay budul woon maam suur waalo budul woon maam suur waalo budul woon maam suur adibun muqsim barun karam jawadun muhjilul diyami Cheikh Sadiane mooy fatanayibun adibun muqsim yaqsim barun karam jawadun muhjilul diyami bu ngeen ma dégloo ma lim fi Cheikh daal sant yéen nga xam ni Cheikh Modou Bamba kooku nuroo wula kenn bu ngeen ma dégloo ma lim fi Cheikh daal sant yéen ba nga xam ni Cheikh Modou Bamba ki ne woon fii kooku nuroo wula kenn boo seexal Cheikh Sadiane jox koy jone Mamadou Lamine Diène njuumaay jine Cheikh Moussa ne boo seexal Cheikh Sadiane jox koy jone Mamadou Lamine Diène njuumaay jine Cheikh Moussa ne xar baax ya Seex Bamba xaroon ca Isa borom la gën
sëñ Moussa nee na monsieur fu ko xaral keneen ci Siisa xar baax ya Seex Bamba xaroon ca Isa ibnu Mariama Cheikh Moussa nee na monsieur fu ko xaral keneen ci Siisa Cheikh Moussa nee xar baax ya Seex Bamba xaroon ca Isa ibnu Mariama monsieur fu ko xaral keneen ci Siisa Sëriñ Ibra Jenn Sëriñ Mor Jenn sëñ Bambaay ka taxoon ba seen néeg ya daawul seen Sëriñ Ibra Jenn Sëriñ Mor Jenn sëñ Bambaay ka taxoon ba seen néeg ya daawul seen woowa balaaw bim ni Muusa nga ànd ak borom Tuubaana te tàggoog Muusa moom la naa nuur na la ay Mbàkke defal nu saat dari ni moom la naa nuur na la nooray ne balla ma ci gay defal nu saadatu dari la ilaha illallah la ilaha illallah fa
jaajëfal mbir yi teew yëpp. kii sëñ bi fi nekkoon. waaye Cheikh yaa ngi gën a baax. fi nekkoon ni tàpp. donc siyaare mbir yi teew yëpp. jëlal leen. di ci jiital. njabootu sëñ Issa Diène gi nekk ci barab bi. fay ko. deuxième micro fay ko. njabootu Cheikh Issa gi fii yendu ak ñi fi fanaan ñëpp ñoom ñu ngi siyaare. yenn yaram di ñaan sunu borom mi nga xam moo yor lépp tey doxal lépp yàlla na fi yàggal te wéral loo moom sëriñ bi ak njabootu sëriñ bi yëpp. nation maam Cheikh Issa Diène laa wax ñoo ngi leen di sant te di leen gërëm te di leen jaajëfal nga xam ne ñun ñëpp ci la bokk. góor yàlla nga fi yàgg te wér nga yàgg te wér. amuñu dul borom yenn moom la di waajal moom la di wàllee moo nu indi fii loolu moo nu indi fii kàddu Serigne Saliou Fall sunu magum taalibe bi waaye di sunu xarit sunu wóllare Serigne Sidi Naar Diène boole na maanaam moom mu jàpp ko ma jàpp ko nit ku baax di ko bëgg sëriñ bi di ko xam ne ak taalibe bi rek ci lay dox Sëriñ Issa Diène rek moo ko ñor